lu gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi la ñuy jeexalee ñu ànd Cheikh Amadou Diouf. mu nekk ci xolu coowal procureur ba avocat ya Aïda Diong yéenekaay bi Le Témoin ci ayu bés bii ak bii laaj nañ naka Ange wala démon naka noonu Le Témoin seen ëttu yéenekaay yi génn ayu bés bu ne dellu si nag ci coowal Aïda Diong bi coow la nga xam te dañ ko génnee koon ca tribunal ba yóbbu ko nag ci place publique ba tax yéenekaay bi nañ ku ci nekk di ca joxe lii di xalaatam mu di koon tey ji ak façon yi doxalin yéenekaay bi Nouvel Horizon fecc bu metti nañu nag ñu ngi ko nekk kon di banaliser fii ci réew bi ndax bi de valeur ndax yenn yi nga xam te nag dañ ko daan réglé ci njekkal ter ci sa sàll gis ne kon loola gisatuñ ko ci Sénégal ndax coow yi di mel kon jàngatkat bu Nouvel Horizon ne ñu nag fàtte nañ nag yenn ci ay waxtaan tey ji fa ñoo réglé yi la coow yéenekaay bi kon gis ne ma nga ca net bi ci papier journaux yi wala sax ci rajo yi waaye loolu kon mel ni yéenekaay bi Le Témoin àndu ca moom mi jàppale ci coowal Aïda Diong bi kon da kaa jàppee sañ-sañu askan wi ñu joti information ak nag li na duppee ak secret de l'instruction bi le dossier kon yéenekaay bi La Gazette dellu si ji dañu nag bi fi jibee kon askan wi ñu bari nag moo leen yéemoon la ko wal kon alal bi la gaañ procureur bi nañu nag soxna Aïda Diong mooy borom coow li kon ñëw rek dooleeku si kon ci coowal traque des biens mal yi topp yi ñoo topp nag ñi nga xam te ne dañoo jàpp ne doon luubal alalu askan wi tax Nouvel Horizon dañu nag gaañ nag traque booba nag dafa mel ni dañ pi loxo sama naataango bii gis na nag ci coow li mel ni bu Aïda Diong ak nag Karim Wade dafa mel ni gaañ xamatuñu fa ñoo jëmee ak seen ko dossier judiciaire yooyu fekk Le Témoin dikk ci dëggal nañu nag moo ne day ba topp ya jibee nag procureur spécial doon na fi nag di ñu amee Karim Wade suba Karim Wade ngoon ba fii yéenekaay bi koon gis ne lañ koy toppee ba léegi nag gaañ kenn moo ko fi leeralagul la lii tax yéenekaay bi Nouvel Horizon nañu nag gaañ enquêteurs yi koon lañ doon dig ñi nga xam te ne dañ leen toppee alal yi ñu lubal yéenekaay bi koon gis ne ba fii daal dara am moo fi feeñagul mu mel ni koon topp yooyu dañoo nekk di nërmeelu la ko waral sama naata bi koon neñu dafa mel ni nag cré yi booba tey ji danoo muuma fekk procureur de la république ba moom ca wàllam ma ngay gën a bëri wax ñu wax ci la nag La Gazette xëyee ci semaine bi mu di koon ñi féete ci langue politique bu Sénégal nga xam te nag régime bu dem rek ñu dellu si ci tax La Gazette neñu nag ñoom ñi dañoo jël en otage rek suñu scène politique bi ndax alternance bu fi ñëw rek ñoom ñu xajal ca seen ko bopp tax yéenekaay bi nañu nag comme kakatar régime bu ñëw rek ñu jël lii di couleur am mu doon la yéenekaay bi jàppee ab caste privilégié ñoom ñi nga xam te nag changement bu fi am rek ñu ñëw tax ca bëne rip mu di koon ab doxalin La Gazette ak rëcc bu metti dikkatijee nañu nag mooy tax changement yooyu ñuy sàkku nag ci classe politique bu Sénégal du fi mos a am